abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ci seen émission bi nga xam ne moom moo di waxtaane li nga xam ne moom moo di actualité tey nag ñu am fii ki nga xam ne moom moo di Makhtar Diakhaté waaye itam nekk koo xam ne ràññee nañ ko ñu fas yéene siq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaane li nga xam ne moom moo di tolluwaayu réew mi waaye itam ak li nga xam ne moom moo di actualité politique fii ci Sénégal balaa loolee dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi. ñu ngi leen di jaajëfal Cheikh Ndiaye. di nuyu ñëpp ñu ngi si daan ci Buzz 221 HD. di leen jaajëfal aussi ci invitation bi. jërëjëf Makhtar dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité li nga xam ne moom moo gën a fees ci semaine bi bu nee li fees ci semaine bi nag xel yëpp dafay daal di dem ci conférence boobee nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko animé foofee ca Grand Théâtre mu yëkkati woon ay kàddu nag yoo xam ne leen ni ci ñam ko jëmale mu di journaliste yi foofu la ñuy njëkkee nekk na yoo xam ne kàddu yoo xam ne yu leen naqar la waaye itam ñëpp jàpp ne la Ousmane wax moom mooy dëgg mu di képp ko ña nga xam ne ñoom ñoo bindoon ca mbirum général Kandé ne Ousmane Sonko daf ko jox ay ordre moom mu rejeté ko loolee nag bu mel ne nekkul woon dëgg ba tax Ousmane Sonko ba mu génnee daal dina ci àddu naka nga gisee taxawaay bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ci ak ginnaaw loolu la itam naka nga gisee réaction yi nga xam ne journaliste yi doon nañ ko def. conférence politique bi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko def ànd ci ak waa JPS. man su ma doon taxaw di wax ci loolu. mën na ci am jàngat bu yaatu. moo xam muy ci forme bi. wala ci fond bi. muy conférence politique bi nga xam Ousmane Sonko def na ko. ak waa JPS mais. fi nga commencé ci la ñuy ñëw. muy mbirum général Kandé. ak sax mbirum journaliste yi. général Kandé. ku nekk xam na liggéey bi nga xam ni def na ko ci armée bi. boo xoolee en 2021. bi nga xamee ne doon nañ def ay opération militaire ci Casamance. mu nekk zone boo xam ni zone la bu doy waar. bu ñuy wax MFDC ak mbiru demee noonu. gis nañ après Boffa Bayotte 2018 la woon. lu am lu mat fukki nit ak ñeent gaañu ci muy 14 morts loolu yaakaar naa bokk na ci li waraloon ñu doon amal ay opération en 2021 ba nanguwaat woon ay base rebelle yu bëree bëri. ñoo xam dañu nangoon si ay village ñu delluwaat. léegi loolu moo tax sénégalais yu bëri jàpp ne général Kandé boobu noonu. suñ koy jëlee fi mu nekk dañ koy yóbbu fu gën a kawe mais duñ ko wàccee. jàpp nga ne yow inde gën ko affecté daal dañ ko wàcce dañoo gën a wàcce li nga xam ne moom moo di garaat yóbbu ko New Delhi. loolu garaatam dafay gën a wàcce. loolu nga jàpp yow. non du loolu laa jàpp loolu moo am. loolu moo am quoi parce que bu mu nekkoon moo supérieur que fi ñu ko bëggoon a yóbbu léegi man nag taxawaay bi ma ci am mooy giseen bi ma ci am mooy journaliste sénégalais yi. war nañ di def li ñuy wax investigation maanaam di gëstu. bu mbir xewee ñu def ci ay enquête xool lan moo ci am lan moo ci dëgg bu ñu nee général Kandé dañ ko jëlee fii yóbbu ko fee ñoom waruñu toog naan fii laa basé woo dama ko déggee ci seen sangam dama ko déggee ci centre Afrique dama ko déggee ci Afrique nangam. ci koo xam ne da ngaa yor ci koo xam ni yow yaa ngi ci réew mi général Kandé di sénégalais yow ngay sénégalais. Bassirou Diomaye Faye di président sénégalais yëpp. Ousmane Sonko di premier ministre sénégalais yëpp. nga mën a am accès ci ñoom mën a wax ak ñoom mën a wax ak ku leen jege jàpp naa ni war nga mën a defal sa bopp say enquête. war nga defal sa bopp say gëstu ba boo bindee dara nga mën ko sourcer mën a wax ni. fii laa ko jëlee moo tax côté boobu moom. ci mbirum général Kandé damay blâmer journaliste yi bu dee li ñu bind amul dama leen di blâmer c'est-à-dire taxaw di bind nii général Kandé dafa jote ak diw moo tax ñu jëlee ko fii général Kandé dafa bañ bu dee général Kandé li ñu wax ni moo ko wax yëpp waxu ko. jumte la lu rëy loo xam ni journaliste yi def nañ. mais est-ce que mën nañ koo jàppee njumte est-ce que itam nekkul ne maanaam ak haine goo xam ne ndax journal yi ko bindee ñëpp xam nañ ci ki nga xam ne noonu la ñuy doxalee. ki nga xam ne non du ma wax haine. du ma wax haine du ma wax ni journaliste yi dañuy ciblé diw wala dañuy indi diw. parce que fii au Sénégal lenn moo fi am quoi. maison de presse yi fi nekk yëpp. ku ci nekk am nga sa ligne éditoriale. c'est-à-dire. am na ay groupe de presse yoo xam ni boo leen dee da ngay sentir que ni fii lañ bokk. que mu nekk opposition wala mu nekk parti au pouvoir. am na ñoo xam boo leen dee aussi da ngay sentir que ni même bu dee ñu ngi def ay njumte aussi bëgg nañ dëgg feeñ ñu ngi jéem a feeñal dëgg ñu ngi waxtaan ba pare même boo demee si groupe de presse yi nga fekk seen ligne éditoriale mel nii ñuy liggéeyal opposition bi wala ñuy liggéeyal pouvoir bi aussi di nga ci gis ay nit yoo xam ni. nit ñu am gëm-gëm la ñuy doon. dinañ def lépp lu ñu mën ngir wane li nga xam ne mooy dëgg da ngay gis sax ñooñu dañu leen di jéppi ci moo ko mën a waxee. wala dañu leen di soofantal dañu leen doy dal. c'est-à-dire ñoom dinañ def lépp lu ñu mën pour dëgg feeñ jéem a far fi dëgg féete mais des fois da ngay jéem a xeex dëgg
ba far yow yaay nekk ci safaan maanaam yow yaay far mujjee nag ki nga doon xeexal nga mujjee nag far ak moom benn yoon nga xam ne moom même bu demoon ba commencé tooñ sax dana naan comme commencé naa wax ci moom lu baax commencé naa ànd ak moom rek naa ko ne di wax ci moom donc du ma jàpp ni ak haine la parce que jàpp ma ni journaliste war nañoo mën a haine Ousmane Sonko amuñu ak moom benn problème kon du ma jàpp ni haine la mais damay jàpp ni réalité Sénégal la suñ presse bi noonu la ñu mel des fois nga gis ñoo xam ni dañuy def ay njumte comme Sénégal yëpp nu ñu mel ci secteur boobu mënti dem ci secteur boobu mënti dem boo demee ñi nga xam ne ay takk der lañ am na ci ay nit yu baax yu def seen liggéey comme ni mu waree am na ci ay nit yoo xam ne dañuy jum boo demee ci ñeneen ñeneen secteur boobu mënti dem loolu c'est sénégalais quoi secteur boobu mënti dem am na fa ay nit yoo xam ne ñu ngi def lu ñu war a def am na ay nit yoo xam ne ñu ngi def ay njumte mais du ma jàpp ni journaliste yi dañu indi diw wala dañu bañ dañu ségali diw jàpp nga ne daal maanaam parce que Ousmane Sonko amul lu ko journaliste yi defalul nag amul lu ko journaliste yi defalul mais amul lu ko xeexee nan waxante dëgg mais yéen journaliste mars 2021 bëgg naa la sax foofu waa dimb mars 2021 waaw mars 2021 waaw bu dul woon journaliste yi dootoo dégg tur Ousmane Sonko lu tax ngay dootoo dégg tur Ousmane Sonko bi ñu commencé di ko giñ viol problème ak Adji Sarr journaliste yi ñoo taxaw xeex mais nan waxante dëgg nag yenn journal yi nga xam ne ñoo bind loolu daa subaxal Ousmane Sonko mais yenn journal yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw bind loolee ci mbiru général Kandé bi mosu ñoo fa warawul ak Ousmane Sonko yenn journal ay La Tribune yooyu noonu waaw mais des médias amul émission yu fa parce que dina yéedi kii xam moom tamit nan fàttali ne opposant la dafay xeex jëm ci boppam tamit Ousmane Sonko amul émission ñaata yoon la def émission des médias Ousmane Sonko amul émission mu deful des médias waa parce que dañu doon des médias lu bari c'est-à-dire dafa am ay groupe de presse yoo xam ni mën nañu wax ni lu jegewul Pastef duñ ko jàllale wala boog buñ koy jàllale dafay fekk mu nekk lu négatif ci ñeneen ñi mën naa joxe ay exemple yu baree bari bu ñu demee bu ñu waxee li nga xam ni mën naa tudd benn groupe de presse Walf xoolal mais Walf ligne éditoriale am loolu la ligne éditoriale li muy doxalee noonu la non lu tax nga ne non da nga mooy déglu nit mën nga ànd ak moom ci bu nekkee ci dëgg même bu tooñee mën nga ànd ak moom mais da ngay taxaw ni ko yaa tooñ Walf journaliste du fa taxaw critiquer Ousmane Sonko journaliste du fa taxaw critiquer Ousmane Sonko loolu c'est très rare nga gis ko mais am bu ko journaliste defee sax su xëyee bi ko kii def Blanche damay fàttali tuddati Pam Ndiaye bi mu ko defee lu mu déggul Pam Ndiaye lan la wax Pam Ndiaye bi mu taxawee di wax ni am na yu mu xam yoo xam ne après dina ko wax nangam ndekete mbir mi fi ñu ko yaakaaroon du foofu wax Macky Sall kenn gënu ko xam na ñëpp xam ne wérul nag wax dëgg ne ak ñi nga xam ne ñoom la doon défendre li mu fi def non ñoom ñoo jiitu woon gendarmerie bi tamit lu fi xewul tamit ñoom lañ koy wax ndax gendarmerie ñoo doon génn di wàcce terrain bi tamit parce que lu ñoo jàpp loolu ne moom mu doon jéem a def jëmale ko ci geneen wàll gi est-ce que mënoo jàpp ne manipulation la non du ma ko jàppee manipulation Pam Ndiaye am na droit wax li nga xam ne moom la gëm c'est-à-dire nit mën nga nekk si benn mbir ba ci yàgg nga gis ni dama juumoon dama defoon erreur nga ne xaaral naa tourner ci li ma nekkoon du lii peut-être li muy wax li mu mujj wax moo nekk jumte kenn xamul mais nit boo xam taxawal na fu ne xeexal la dugg prison sax ndax yow même bu xëyoon ba juum wax la loo xam ne jàpp nga ne d'accord ci ne ko d'accord ma ngeen waxtaan ci indi ay débat d'idées parce que ñooy woote débat d'idées nañu waxtaan ci xam-xam nañu ne ay débat d'idées man ànduma ak Pape Ndiaye ànduma ak keneen nañu waxtaan ci xam-xam nañu ne ay débat d'idées ba pare bu kenn waxee d'accord ak nga sàkku ba dem Alioune Tine taxul fii nii dañu commencé taxaw état passé vien booy commencé ko def li ñu wooyee seen 72 heures di ko saaga di ko wax ne d'ailleurs sax Ousmane Sonko wax na ci Alioune Tine amul fu mu taxawul loi Pastef société civile bi ñenn ñi biñ dawee kenn gisu leen Alioune Tine dafa taxaw da doon jël ay position da doon wax ni man lii laa gëm ci lii laa ànd Alioune Tine boobu tey bu xëyee wax dara d'accord ci mu nekk njumte wala mu nekk loo xam ne sax peut-être dëgg la parce que tamit amul kenn ko am monopole de la vérité c'est-à-dire tey da ngay wax dëgg suba nga juum ñun manoo amul yàlla moo ñu sàkk def ñu ay doomu aadama def ci ñun ñu nekk ay nit yoo xam ne ñuy juum ñuy doon donc nit muy Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal ñoom ñëpp dañuy juum ay doomu aadama lañ nañu nangu buñ juumee ñu leen di critiquer 2014 Ousmane Sonko commencé opposer Macky Sall 2014 Ousmane Sonko taxawal Pastef commencé opposer Macky Sall jàmbaaruloo ak moom 10 ans di ko critiquer bu Macky Sall waxee mu ni non réewum démocratie lañ ne xam nga mooy sookul démocratie groupe de presse yi fi nekk ñoom ñooy sookulu démocratie
ñoom ñooy sookul démocratie. waaw journalistes yi ñoom ñooy sookulu démocratie. ñenn faaw nga xaajale tamit. du ma ni ñeena de. du ma ni ñeena de. dama ni la. Sénégal secteur boo dem. di nga fa fekk ay nit yoo xam ni ñu ngi def seen liggéey ni mu waree fekk fa ay nit yoo xam ni. peut-être sax nekkul ni dañoo bon mais yàlla moo def ñoom ñuy seen ay njuumte di ëpp wala li ñuy def mën nañu sax jublu lu baax. mën nañu sax jublu lu baax c'est-à-dire tey man maa xëy ni ànduma ak Ousmane Sonko. fekk dama jàpp ne Ousmane Sonko baaxul ci Sénégalais mais nekkul ni dama bañ Ousmane Sonko man maa xëy ni ànd naa ak Ousmane Sonko fekk dama jàpp ni moo gën ci Sénégalais mais nekkul ni dama bañ Ousmane Sonko wala dama bëgg Ousmane Sonko moo tax ma ànd ak moom. nit ku nekk li muy def nañu xool lan la ci jublu bi mu koy def parce que dafa doon def parce que dafa bëgg a yàqal ki wala dafa koy def parce que dafa ci bëgg lu baax mais sookulu démocratie. presse la journaliste yi la ñoom ñooy tax Cheikh Ndiaye tey bu ñu xëyee. ñu ni Bassirou Diomaye Faye leb na fee xaalis signé na benn accord fii Cheikh Ndiaye nga mën koo xam su bëggee lubal sa xaalis nga mën koo xam su bëggee def lii nga mën koo xam. ñoo tax tey élection yi ñëw ñu voté. vite fait fi nga toog sa kër ngay xam. résultat yi fii la toll kii moo gën a bureau de vote B kii moo gën a bureau de vote B. mu leeral ni luubal mënut a am. gis nga ñi def liggéey boobu dañ leen a war a jaajëfal. ak njumte buñ mënti def bul jël nga ni non journaliste yi dañoo nangam journaliste yi ànduñu ak Ousmane Sonko journaliste dañoo nangam loolu bu waxee noonu. mais ñoom nag journaliste yi war nañoo taxaw foofu tamit ñenn ci journaliste yi mel na ne ñoom bëgguñu koo xam ne da leen di critiquer te ñoom service public la ñuy def. nit ñi am nañu droit gis loo xam ne arrangé wu leen tamit ñu wax ci donte ne ni presse bi doxalee ñenn ñi d'accord ci itam loolu war nañ koo nangu ndax ñoom boo xoolee dafa mel ne dañoo bañ ku leen di critiquer. loolu nag ñi ëpp ci doomu aadama yi la. maanaam c'est-à-dire boo waxee doon journaliste aadama mais da nga naan ci nit yi. boo fi Sénégal lañ nekk. ñoo bokk même culture presque. diine bi 95% ñoo bokk luñ gëm. c'est-à-dire. ci ñun la quoi ak secteur boo mënti dem dama la wax sànq rek. ci doomu aadama yi la am na doomu aadama yoo xam ne tey dañuy soxla. ku leen di critiquer. koo xam ne day war a wax ak ñoom mu ñëw wax ak ñoom c'est-à-dire mais am ñoo xam ne dañuy préférer boo leen bëggee wax dara nga ñëw ba ci ñoom Cheikh Ndiaye bëgg naa la wax dara moo war a téléphone ñëw ba ci yow. wax ak yow Cheikh Ndiaye lii ak lii kat ñii laa ko gisee d'accord uma bu fekkee mën na maa jot ci yow su nekkee am naa sa numéro wala sekk naa ko ak yow. su ma demee nag ba loolu lépp aw ma ko ma génn toog wax ko c'est-à-dire comme affaire impôt bi. affaire impôt bi man jàpp mu woon ni Ousmane Sonko wax dëgg yàlla war na dem ba Grand Théâtre taxaw di ci wax. lu tax nga ne waru ci wax na wax. jàpp ma ko woon. wala boog loolu du liggéey premier ministre Serigne bi. du liggéey premier ministre. du liggéey premier ministre. ay mbir am na mbir yoo xam ne kenn du ko jax. mais tamit nan xam ne du liggéey premier ministre nga wax. moom ba muy dem Grand Théâtre maanaam ban posture la fa demee. ndax dafa demee service état wala nu mu demee. amul benn moment. dafa dem en tant que chef de parti. amul benn moment boo xam ne Ousmane Sonko dina dañ di nekk suñu premier ministre. dina ma ne amul benn moment. benn minute. wala benn seconde wala benn waxtu. boo xam ne Ousmane Sonko dina dañ di nekk suñu premier ministre lu dul Diomaye. non déet maanaam moom buy dem da koy xamle. ma ne boo nee posture. boo nee posture. premier ministre posture parti politique. kon su demee. maanaam lan wuy ma su demee. en tant que koo xam ne mooy chef de parti. Pastef. lan lay waxee dossier Mame Mbaye Niang mi ngi sama kaw table. chef de parti Pastef dina yor dossier Mame Mbaye Niang si kaw table la. chef de parti Pastef. dina taxaw naan journaliste yi di ngeen fay te ku ñemee da nga bindaat. chef de parti Pastef dina taxaw naan opposition bi. opposition bi loolu moo wax ñëpp nag dama déglu ma àggale s'il te plaît. waaw chef de parti. yi mu wax yëpp. yoonu chef de parti nekku ci bi toog mooy. Ousmane Sonko li ma wax sànq laa lay waxaat. amul benn moment. muy minute wala seconde. bu muy dañee di nekk li nga xam ni moo di suñu premier ministre loolu ni dañoo xëy Bassirou Diomaye Faye bindu décret ni wàccee naa Ousmane Sonko. li fekk loolu amul Ousmane Sonko fu mu mën a dem ak possible bu mu fa mën a bëgg a yóbbu suñu premier ministre la. mënu ci dara mënuñu ci dara suñ ko bëggee suñu premier ministre la muñ ko bañee suñu premier ministre la donc amul fu muy dem wala heure bu mu fay dem te mu nekk suñu premier ministre. mais demuñu fi université Cheikh Anta Diop. posture premier ministre. man soo ko dem di wax ci turu sénégalais. université Cheikh Anta Diop da nga gis chef de parti politique bu fa dem di def politique. da nga ko gis. boo gisee wax ma Ousmane Sonko moo fa dem di def politique. ba pare ñu demee fa en tant que premier ministre bu nu woon dafa jël ci poste parce que premier ministre la d'accord. mais chef de parti politique. mais est-ce que nekkul ne ndaw yi muy waxtaanal ñu ëppee foofu tamit moo tax mu woote ko ca foofu nga xam ne moom moo di université Cheikh Anta Diop tamit. sëñ bi centre ville bi. biir Dakar laay wax.
fu ñu mën a woote daje ak ndaw ñi bari na. Université Cheikh Anta Diop. zone boobu bari na fu mu mën a daje ak ndaw ñi waxtaan ak ñoom fu ci biir université bi. bu pare bu fay dem kon dafa dem en tant que premier ministre. mais Ousmane Sonko bi muy def lii def ko en tant que premier ministre bi muy def lii def ko en tant que premier ministre man ci loolu laa dul d'accord. léegi yow léegi lan moo tax moom Sénégal te moom nday mbilli gi carrément buy dem day wax loolu mënoo toog ñuy tànn njiitum réew nga ñëw joxañ diw ni tànnal leen ma diw wóolu naa ko quoi ñu tànn ko kooku wóolu la def le premier ministre ngay dégg boo toogee ba mu neex la rek nga bëgg a nekk sa mbiri bopp ni non tay moom damay jël casquette premier ministre te kon na la damay dem en tant que diw quoi Ousmane Sonko Sénégal soxlawul loolu Sénégal dafa soxla premier ministre boo xam ne dafay nekk mais dama ne Sénégal dafa soxla premier ministre boo xam ne jamono bu nekk day nekk suñu premier ministre maam du am benn jamono bu muy dañ di nekk suñu premier ministre ngir benn groupe nit Ousmane Sonko du pour parti Pastef jamono ji Sénégal moo ko moom Sénégal moo koy mais nañu xam ne tamit maanaam avant premier ministre tamit dafa jiitu woon Sénégal moo yor sécurité foofu bu ko fa dara jotoon dañ naan premier ministre sénégalais la dara jot waaw kay bu fa demoon benn booy jug bëgg naa ñu taxaw xam naa ministre de la justice envoyé na ma ab vidéo ministre de la justice envoyé vidéo chef de parti Pastef le premier ministre la envoyé vidéo le premier léegi nan taxaw foofu dama ne sécurité am état moo ko yor loolu nga wax ndax ba muy dem fee maanaam dafa ànd ak garde corps état ay garde corps privé am la àndal ba pare yor otoom yu nekkul ci service état loolu tamit foofu mën nañ fa taxaw mani waaw su demoon moom kese waaw yori tànkam di dox état moo koy protéger bu ko fa dara dale non damay déglu ma ak bu ko fa dara dale responsabilité ñu waroon yor sécurité am la c'est-à-dire sénégalais ñun ñoo jël 54% sénégalais maanaam ñi doon voté téeméer nit yoo jël juróom fukki ak ñeent Bassirou Diomaye Faye la ñu tànn tax ñu tànn ko li ci ëpp Ousmane Sonko moo tax ñu tànn ko bi mu tànn Bassirou Diomaye Faye am na ñu xamul woon le président Bassirou Diomaye Faye wóoluñu ko am na ñu ko waxuma wóolu de am na ñu ko xamul woon yow xam nga li ma lay wax dégg naa la wax parce que du xibaar gi am na ñu xamul woon sax turam mu tànn ko gars yi di jël ay photom di wër kii mooy Bassirou Diomaye Faye mooy kii niroog Sonko moo am sikkim bi gars yi dem voteel ko am na loo xam ne fooy xew sénégalais la amul benn moment bu Ousmane Sonko di dañee di nekk premier ministre Sénégal mu dem moom kese mu yor tànkam mu raam mu ànd ak ay sécurité am mu ànd ak ay garde corps am ku mu mën ci àndal Ousmane Sonko mooy premier ministre. mais yow léegi fi ma d'accord te yow mooy maanaam Ousmane Sonko avant muy nekk premier ministre dafa nekkoon chef de parti te moom maanaam état maanaam ay teguñu ko pour mu bañ a nekk koo xam ne day politique ba tey su ko neexee politique parce que moom dafa yor chef de parti turuñu ko comme président premier ministre la est-ce que amul droit itam maanaam di mën a dem ci li nga xam ne moom moo di daje politique yi di daje ak ay nitam. dañ ko nangul mu dem politique. da ngeen ko. nangul nañ ko. waaw Ousmane Sonko. nangul nañ ko mu woote meeting. nangul nañ ko mu woote lu mu bëgg a woote. nangul nañ ko mu woote ko. mais dama ne. li ñuy taxaw naan posture bi ak posture bi ci loolu laa dul d'accord. mën nga nekk premier ministre dem politique yi ak sa parti. parti bi ñoo ko fal. mën nga nekk premier ministre dem politique yi ak sa parti. mais am naa dul d'accord ah. di génn naan non dama dem en tant que premier ministre dama dem en tant que chef de parti politique. ci loolu laa dul d'accord démb dama gis benn kilifa bu baax. am lu mu bind. mu ni maanaam kenn du dem ba aéroport dafa xaar bateau. kenn du dem. aéroport kenn du fa xaar bateau. dëgg la. c'est-à-dire chef de parti politique duñu xaar ci moom mu avancé loo réew mi. mu avancé loo réew mi. maam li ñu koy liggéeyloo xaar ñu mu ci ab chef de parti politique mais ci am premier ministre lañ koy. mais ci réew tamit maanaam nan waxante dëgg xoolal maanaam jour yi nga xam ne ci la koy dem ku ne xam ne ne jour yooyu ci Sénégal am na lu muy symboliser. nanu xool dimanche nan lay symboliser. ay dimanche yooyu ci ay noppaloog yooyu noonu. su fekkee ñi nga xam ne dañoo nekk ci service. Ousmane Sonko bi mu laaj réew mi lu mu ñu wax. bi mu laaj réew mi loolu la wax. lu mu wax. aco waxal. Ousmane Sonko dafa insister. ci ñu liggéey maanaam. amul dallu Ousmane Sonko ni mu waxee. que nit ku nekk nit du machine. dafay am dimanche dafay am nanga mais temps bu mu jël sëñ yow léegi. nekk ba mu nekk grand théâtre. yaakaar naa discours am mi ngi toll ci 45 minutes. est-ce que tax na ceeb bi wàññeeku. non mais nag. non damay laaj. ceeb bi wàññeekul de. damay laaj. waaw ceeb bi wàññeekul. non kan moo yokk ceeb bi. diw bi wàññeeku na. kan moo yokk ceeb kan moo yokk diw. boo paree dinaa ñëw diw bi wàññeeku na.
non non. nga jàpp ni temps boobu bu ñu ko defoon xool ci ni ñu wàññee dund gi dugal. mais est-ce que da may dugg ak déet xam nga yaa kan moo wàññi yaa may wax kan moo wàññi kan moo yokk ceeb. Ousmane Sonko bi mu campagne lan la waxoon. nan la waxoon. en 2 mois ñu wàññi dund gi. en 2 mois. ñu wàññi dund gi. 2 mois yi man d'accord naa mu ñëw woote conférence politique ndaw ñu ñëw conférence politique la moo nekkoon thème bi ndaw ñi ak projet bi. ndaw ñi ak projet bi waaw. wax ma lan la fa wax ci lu jëm ci ndaw ñi ak projet bi. am na ay points yu waaw kañ yu ci dégg. mais point bu wax diglu ma 45 minutes. ba pare wax na ne. diglu ma vacances yi dañuy bay. dégg naa ko mu agriculture dégg naa ko mu vacances agriculture. dégg naa ko mu vacances agriculture. waaw mais loolu mi ngi doon xam ne ndaw ñu mooy si li nga xam ne moo gën a am. xam ne ndaw ñu bari. bi conférence bi jeexee la ñu fàtte loolu. la ñu fàtte wax jooju. parce que ñi nga xam ne ñooy journalistes yi. diglu ma ñi nga xam ne ñu ndaw ya ña nga fa woon de. mais dégg nañ ni wax ñi nga xam ne ñooy journalistes yi ñoo jël ci la nga xam ne moom moo leen arrangé waxuñu li nga xam ne moom moo soxal li nga xam ne moom moo di Sénégalais yi comme li mu wax ci agriculture Ousmane Sonko la mu wax fee bari na waaye itam ñoom dañoo jël li nga xam ne moom moo leen ca neex. parce que dafa am lu leen ci concerné c'est-à-dire si communication. su nekkee da nga ni pour jàll benn message. da ngay fexe ba boo paree message boobu ci ñim jëm. loolu nekk li ñuy gën a bàyyi xel. Ousmane Sonko am na ñu ko entouré. di ko jàppale ci wàllu communication. su génnee di wax. war nañ fexe ba bu waxee li mu bëgg nit ñi jàpp ko nit ñi jàpp ko. amul ay groupe de presse yoo xam ne buñ paree wax maanaam ñoom xaar ñu du Ousmane Sonko li nga naan groupe de presse yi wala média yi ñoom ñoo def nangam. am na média yoo xam ne buñ paree Ousmane Sonko lu mu wax te mu arrangé ñenn ci waa Pastef yi. ñoom loolu la ñu bëgg a dugal yow xam nga ko man xam naa ko. comme ni amee ñoo xam ne da ngay jàpp nañu dugal leneen mais loolu mooy démocratie. loolu mooy démocratie. mais nag est-ce que loolu démocratie la mais est-ce que ñiy def loolu. maanaam di yenn point yi nga xam ne dafa waxu keneen maanaam du ko fësal. lu mu sensible mu koy wax. déedéet. ma ne. est-ce que dañoo jël wax keneen ñu dugal ko. est-ce que Ousmane Sonko moo waree conférence politique. JPS ñoo conférence politique invité Ousmane Sonko. bi ñu paree wax Ousmane Sonko lañ dagg. boo taxawee di wax. da ngay fexe ba li ngay wax lépp am solo. ba luñ ci génnee doon journaliste yi ñoo dagg lii génne ko parce que nangam. c'est-à-dire dama ne maanaam bu la déggee maanaam li premier ministre wax fee kenn ñu ko taxatee maanaam premier ministre parce que dafaa dem en tant que chef de parti Pastef. waaw ak leen. mais est-ce que yi mu fa yëkkati tamit nekk na loo xam ne menace la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo journaliste yi ba tax ñoom ñu xool la leen. daf leen a menacé ouvertement. ñu ne daf leen a menacé ouvertement. lu dee dama def dara Cheikh Ndiaye. man dama gëm ni képp kuy joxe xibaar. war nga bàyyi xel su jëmoon ci yow wala mu jëm ci sa ay mbokk. d'accord naa ci ñuy joxe ay information ñiy tas ay xibaar. xibaar bu ñuy joxe. du ci bàyyi xel bu baax a baax. ndax lu jar a génn la. ndax bu génnee du dina lor kenn. c'est-à-dire ndax bu génnul loraange gi mooy ëpp mu ñàkk a génn su la leeral bu génnee dina lor kenn mais bu génnul la loraange gi di ëpp. boobaa génn gi day gën. mais c'est-à-dire war nga xool tamit ndax information bi lu wér la. yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. bu leen indi ab xibaar yéen koy gëstu. donc war nañ tamit information yu ñu am ñu koy gëstu ba koy mën a sourcer. mais dama ne am na loo xam ni. bu premier ministre mooy taxaw grand théâtre. ñëpp di ko dégg c'est que du lim wax lañ ñàkk d'accord de. que journal dañu war def li ñu war def li mais ki ko wax ak jëfin bi. taxaw ko ñemee na defaat nangam c'est-à-dire Ousmane Sonko ak ni ko journaliste yi taxawoo. ak mois de mars ñaari journaliste dañ fa arrêté daanaka journaliste bu dem bi dóor lacrymogène fii dóor nañ fi ab journaliste ball nangam lu ne nga doon dégg. maanaam ngir ñooñu rek waroon li naan nit da nga koy rusee kenn ngir ñooñu rek waroon nga leen mën a rusee ñeneen ñi ba bu dee wax parce que dafa généraliser ba bu dee wax mu mën a wax ci dal. affaire impôt yoonu Ousmane Sonko nekku ci. yoonu Ousmane Sonko nekku ci. am nañu impôt domaine am na ñoo xam loolu mooy seen liggéey. mën nañ ko xam nga journaliste génn nañ médiatiser ko wax fii nangam Ousmane Sonko jërë nga mu leen tontu na bàyyi ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey ñu def seen liggéey. mais gëmuma même bu waxee moom tamit bu waxee ci loolu maanaam dafaa ñëwoon di en tant que chef de parti. moom wax na li muy wax mais dana ñi ci war a liggéey.
ñi ci war a dox danañ ci dox moom day wax ñi ci war a dox dinañ ci dox Sénégalais yi xam nañ ñi ci war a dox. waaw mi ngi noonu nag dañ koy wax loolu information. du information. déedéet léegi la moo tax nga ne du information. parce que ñun xam nañ ko. mais moom bu fekkee débat boobu dafa nekk ci seetaan naa ko. Ilaas Ndiaye génn fii taxaw wax lii Madiambal Diagne bind fii presque patron de presse yëpp génn nañ wax. mais waaw kon xam nañ ne ñi ci war a dox ñu ciy dox. ñu ngi ci doon débat waaw. temps dafa cher. 45 minutes nga toog dañuy wax loo xam ne ñun xam nañ ko. en tant que premier ministre. moom ak loolu. jàpp nga ne daal maanaam bu ma la déggee maanaam wax jooju nga xam ne wax na ko amul benn sens. amul njëriñ. lan moo tax nga ne amul sens. amul njëriñ. moom mais mën naa commentaire ci li nga xam ne moom mooy débat public bi. te loolu ku ne xam ne ci débat public bi la. mën na ci commentaire kay. waaw mi ngi noonu commentaire mais lu tax ñeneen ñi di ci wax seen xalaat moom en tant que chef de parti ñëw taxaw di ci wax xalaatam ngeen ne amul benn sens te ñeneen ñi wax nañ ko maanaam débat ci ba pare yéen ngeen ne maanaam ñooñu li wax moo am sens. en tant que chef de parti demoon grand théâtre. en tant que chef de parti demoon grand théâtre. waaw en tant que premier ministre la doon waxee ci pour mbirum point. non xam la moo tax. xam la moo tax. daf leen a mais bu waxee ba noppi dana bu war a liggéey chef de parti maanaam bu waxee ba noppi diglu ma chef de parti ba noppi dana ñi ci war a liggéey danañ ci liggéey. Ousmane Sonko 2021 chef de parti Pastef mu taxaw di menace presse bi. mu taxaw Ousmane Sonko 2021 chef de parti Pastef du taxaw ni presse bi da ngeen di fay seen impôt la ngeen bind su ngeen ko bindaaree da ngeen xam Ousmane Sonko 2021 chef de parti Pastef kese donc dara topp ko ci. mais journaliste yi moom avant muy nekk ci nguur gi yàgg na cee wax. waxuma la loolu de dama ni. waaw waxuma la mos si wax de dama ni. chef de parti ni ñuy doxee ci anam gi ñuy doxalee tamit. waxuma la loolu de dama ni. chef de parti Pastef kese. donc du menacer presse bi. du menacer presse bi. lan moo tax nga wax ko. amul benn pouvoir pour menacer leen. maanaam daf leen a wax dëgg. ma ni ndax li nga xam ne public maanaam ku ñeme na nga bindaat. ma ni parce que ñoom li ñu man bu ko ko defoon Macky Sall déglu ma Macky Sall waaw en tant que chef de parti. bu ñëwoon fii taxaw di menacer presse bi dina saf dara. bu ñëwoon nii. waaw su Macky Sall ñëwoon di menacer presse bi yow doo reetaan. mais Ousmane Sonko ba yow nooy waxi Ousmane Sonko depuis 2021 dafa yàgg maanaam journaliste dañ cee bu ci waxee point boo xam ne waxuma ci réagir. waxuma loolu de. waaw waxuma loolu de. waxuma du réagir de mais dama ni menace yi mu teg seen kaw la wax ma ni. non loolu ndax dañ koo jàppee menace yow lan moo tax nga jël loola ne menace la ci loo xam ne ñoom duñ ko bind. ku ñemee na bindaat jaarul yoon ku ñemee na bindaat. menace la parce que loolu du menace ndax ñoom dañ leen a wax bala ngeen di joxe xibaar maanaam ni ngeen ko gëstu ba xam ne lii dëgg la ñu doo ko publier waaye ñoom fan lañ ko jëlee ci ñoo xam ne maanaam dañoo yor ay nit ñoo xam ne war nañ leen mën a wëral ay information ba pare ñu dem naan dañ koy copier ci yeneen i site loolu est-ce que jaar na tamit ci koo xam ne maanaam presse bu mag nga yor. Kër Massar ban année la fa Ousmane Sonko woote woon. Kër Massar ndaje ma fa Ousmane Sonko defoon date bi ban kañati la. non jàppatuma ko de. c'est en 2022 yaakaar naa. dani dossier bi rapport bi épinglé Mame Mbaye Niang maa ngi ko gisee ci internet bi. Ousmane Sonko du journaliste d'accord naa. journaliste yi ñoo ko war a informer. mais en tant que chef de parti. boo xam ni ne nga yow. da nga bëgg a nekk chef d'état. fexe ba looy joxe na wóor na nga ko sourcé. yow maanaam jàpp nga ne rapport boobu moom amul moom. waxuma la rapport bi amul dama ni la. dafa taxaw daan journaliste yi waruñoo taxaw naan si internet laa gisee Gelwaar laa gisee site sangam laa gisee. moom da koo def laa la wax. ma ne la moom. responsabilité bi ëpp bi journaliste yi am la am. Ousmane Sonko. responsabilité bi ëpp bi journaliste yi am la am. jamono jii moom mooy premier ministre. xam nga premier pouvoir mooy lan. pouvoir exécutif. Ousmane Sonko ci la bokk. presse bi. dañ leen di wooyee quatrième pouvoir. même bu dee sax mooy loolu. léegi nag dama ni Ousmane Sonko. ay information moo gën a war a gën a wér gën a war a gën a am mën a am source. que information sax yi nga xam moom la journaliste di joxe. Ousmane Sonko boobu noonu taxaw woon ni dama bëgg 18 millions Sénégal yëpp ma jiite leen. ni damaa gis information ci internet bi mu war a taxaw di tere ko gi soo jëlee information ci internet. je suis désolé de le dire mais Ousmane Sonko warul taxaw di tere ku jëlee information ci internet. mais ci añ koo xam ne en tant que Ousmane Sonko incarné wu journaliste tamit. waxuma la loolu incarné dama ni la daa am lu gën a rëy journalisme. dafa am lu gën a rëy journalisme. ku taxaw ne dama bëgg a jiite 18 millions des Sénégalais. mais Ousmane Sonko nan xam ne tamit. xam nga déglu ma Ousmane Sonko tamit maa ñëpp di fàtte. wala sax ñu bëri li ñuy fàtte mooy ak juróom-ñetti Sénégalais. ñu bëri li ñuy fàtte mooy. fukk ak juróom-ñetti millions ci ay Sénégalais. waaw nga taxaw ne da nga leen bëgg a jiite.
waa léegi nan taxaw foofu Ousmane Sonko daal information président Sénégal tuddul Ousmane Sonko waxuma loolu dama ne moment bi mu wax lii laa la wax Ousmane Sonko lan la woon moment bi mu wax lii lan la dafa bëggoon a jiite néew moom dafa jiite woon waaw dama ni dafa bëggoon a jiite 18 millions sénégalais ma ni moment boobu laay wax man ni la moment boobu Ousmane Sonko taxaw daal ni sénégalais yi seen ministre bi ngeen dénkoon lii kat da leen a sàcc 29 milliards yóbbu na ma ci yoon sénégalais yëpp taxaw di ko déglu wóolu ko nag ñu bari ànd ci ak moom ci xeex bi nit ñi ay sàcc lañ nangam Ousmane Sonko foo ko teg mu ne dama ko gis ci site internet bi dama ko gis ci benn site internet wala ci internet bi laa gisee xëyaat moom dem ba nekk premier ministre ni lan moo tax journaliste yi di jëlee ci internet bi jara ci loolu nga d'accord nit dafa nit maam da nga war a xam sens de responsabilité c'est-à-dire moom bi muy wax mesuré wul impact bi mu mën a jur ci li mu doon wax l'affaire Mame Mbaye Niang bokk na ci li tax Ousmane Sonko nekkul candidat yow xam nga si dara bokk na waaw loolu sax affaire Mame Mbaye Niang moom moo tax nekkul candidat moom parce que mën nañoo wax ci affaire Mame Mbaye Niang léegi erreur boobu mu def taxaw ni waaw ci benn site internet la gisee c'est-à-dire biñ ko xañee mu nekk candidat bi mu xëyee bi muy waxaat ci mbir mu mel noonu waroon na xam na mu ciy waxee quoi gis nga li ñuy wax liberté de presse Sénégal journalistes yi wax dëgg yàlla sonn nañ quoi ci ban anam Macky Sall ñëw na ci ban anam Macky Sall ñëw na ñu jàpp journalistes yi di faagagal régime bu bees bi ñëw na gis nañ fa ay arrestation même su mais tamit même après libéré na leen luy ma rek non mënu ma fee d'accord ak yow maa régime bu bees bi ñëw na pare def ay arrestation ñooñu lan lañ def ban leen arrêté dama may maag le pare gis nañ fa ay arrestation même su nekkee mujjul fenn groupe de presse yu bëree bëri jamono ji ñu ngi si ay jafe-jafe ci wàllu finance lan moo leen ko teg dama may déglu maag le pare ñu ngi commencé leen intimider di taxaw naan ku ñeme bindaatal lii ku wax lii c'est-à-dire gis nga nit soo njabootee ay nit Cheikh Ndiaye kër gi yaa ko moom yaa njabootee waa kër gi ak njumte luñ mën a def say njaboot lañ say doom lañ doo leen boddi doo leen sànni da ngay xam noo leen di éduquer maanaam ci naka ngay dundee ak ñoom c'est-à-dire ñëw nga am nañ ay dette fiscale Macky Sall may na leen ñu toll ci 40 milliards xam nga ni am na ñenn ñoo xam somme biñ amee ci ay bor mënoo ñëw di leen fay leen ko ñu fay ko da nga leen di problème waxtaan na ak ñoom di leen lii kat diw moo leen ko mayoon waaye nag teg ko woon ci yoon nangam léegi nag da ngeen koy fay mais par moratoire moom yombal leen ko ci façon boo xam ni ñoom dinañ xam ni dafa mënul ñàkk pour ñu fay ko waaye yaa ngi ciy jàpp Cheikh Ndiaye mën nañ sekk xaalis du ma wax sax sekk xaalis c'est-à-dire problème bi ni mu demee su doon yow la man ak yow nga ñëw mu leeral ni dafa am situation yu taxoon fayu ma la nga xam ne li may laaj ne mun ma la ko fay am na loo xam bu ñu ko melee da nga war a def ak woyofal rawatina koo xam ne yaa ko yilif Bassirou Diomaye Faye mooy père de la nation mooy père de la nation moo njaboote Sénégalais yëpp Ousmane Sonko ci ak njabootam la bokk impôt domaine ci état la bokk donc suñu amee la xaalis état bi nekk njabootu Sénégalais nekk njabootu Bassirou Diomaye Faye ñu ñëw ci période yi ñu nekk nii ñu xam ne dëkk bi ni mu mel alors ñuy waajal événement am yoo xam dafa metti duñu wax ne journaliste war ñoo fay dañoo war a fay de dañoo war a fay gis nga fii ku lekk dërëm da nga ko war a fay xaalis Sénégalais kenn du ko lekk mais sëñ bi nga xam ne waxee ak ñoom c'est-à-dire bu ñëw rek ni force da ngay fay loolu dafa mel ni sëñ bi ay règlement de compte la wala dara quoi règlement de compte loolu dafa am lu muy nuru dafa am lu muy nuru quoi dafa am lu muy nuru dafa am lu muy nuru gis nga nit njiit da ngay am yërmande Macky Sall dañ ñëw fii ñu tëj yenn journalistes yi am na yenn journalistes yoo xam parce que yaakaar nañu seen liggéey ñenn ñi nga dégg xëy fii tey gaañ journaliste sangam blessé na journaliste sangam nangam am sax ñu commencé daw maam Adama Gueye dem exilé wu 5 ans la def exil. kan ci maam Adama Gueye. maam Adama Gueye journaliste. xam naa ko 5 ans la def exil. ñu baree bari daw. parce que dañoo amoon jafe-jafe ak ñi fi nekkoon. Pastef taxaw xeex liberté de la presse. liberté d'expression. taxaw xeex jàmmarloo ak ñi fi nekkoon. Ousmane Sonko yëkkati ay propos yu gën a violent li nga naan presse bi dañ koy def
comme Ousmane Sonko amul lu mu waxul. amul lu mu waxul Ousmane tamit. xam nga bëri yàgg naa xeex xam nga liberté gis de la naa ko mu taxaw presse. gis naa ko mu taxaw daal ni non nañu def ay débat d'idées nañuy waxtaan ci xam-xam te bàyyi saaga yeeg yooyu noonu. Ousmane Sonko taxawul fii. waaw kay Ousmane Sonko yàggul taxaw. tudd nit ni diw day fen. bëgg dem rek def na ko ba ni maa ngi jégalu. Ousmane Sonko taxawul fii ni diw daa fen ba ñuul. mais fen Moustapha Niasse day naan dërëb sénégalais yi. da nga may déglu ba pare rek. Moustapha Niasse day naan dërëb sénégalais yi. dama xam ne dafa demoon dëkk sàngam. sàcc fi xaar ñu jàpp ko. lakk lii. comme waaw. say mi vidéo yaa ngi fi. li ngay wax ni am naa ko loolu di gisuma li ngay wax ni am naa ko. loolu kii gisuma ñu ngi koy waxatee. Adji Sarr daa ngeen ko AVC. non dama lay wax. mais la ko Adji Sarr wax ba mu wax ko loolu. dama lay wax dara Ousmane Sonko. mais foofu tamit bëgg naa ñu taxaw oui foofu Adji Sarr moom Adji Sarr lan la ko wax ba tax Ousmane Sonko moo taxaw wax ko noonu. nañ ci taxaw Ousmane Sonko du moroomu Adji Sarr. dëgg la ñoo ñëpp ay sénégalais lañ. waaw du moroomu Adji Sarr. ma ni ñoo ñëpp ay citoyens sénégalais lañ. droit bi Ousmane Sonko am ci Sénégal la Adji Sarr am ci Sénégal. mais dama ni. Adji Sarr bi nga xam ne amul benn ambition politique. ak ki taxaw ne sénégalais yi 18 millions Sénégal dama leen war a jiite. kooku war na xool image am. xool li muy wax. parce que dafa am ay jeunes yu koy roy. da nga mën a génneel koo xëy gis mu sol t-shirt Adji Sarr ni la Adji Sarr lay roy. non non am na de amoon na de t-shirt Adji Sarr. ma ni la Adji Sarr lay roy. ni Adji Sarr. maam ku xëy bëgg a nuróog Adji Sarr quoi koo xam day xëy ni la man dama bëgg a mel ni Adji Sarr di solo ni Adji Sarr di solo di sol mbaxane Adji Sarr di solo takk weer yi mu takk di yar sikkinam ni ko Adji Sarr di yore da nga ko mës a gis. di yar sikkinam ni ko Adji Sarr di yare. donc dañuy roy sa bopp. Adji Sarr bëgg dem dégg naa benn waaye naan. buggaan dawul takk weer. ah waaw. mais maanaam yow da nga mën a gis maam Adji Sarr Adji Sarr boo xam ni day taxaw ni booy mel ci Sonko da nga mës a gis ñu nga mel ci Adji Sarr c'est-à-dire Sonko bu waxee dara tey bu xëyee da ngay dégg ñëpp di ko waxaat yàlla mooy may loolu nit donc soo yee génnee dara ci ay kaddu da nga koy xool mais moom mi doon wax loolu yëpp warul taxaw naan non débat d'idées bu fi kenn xase bu fi kenn saaga mosoo gis ko bokk Pastef mu saaga wala mu xase moom moo jiite Pastef moo xase mu fecc mu saaga golo gu daan golo gu AVC du saaga golo gu AVC non mais loolu saaga moom maanaam lan moo indi wax jooju saaga gënul maanaam ndaw si lan la ko wax ba mu golo gu AVC saaga gënul rëy saaga gënul rëy saaga gënul rëy nga jàkkaar doomu aadama ne ko golo ne ko golo mais ndaw si wax loolu day saa dafa mool de lan la ko ndaw si wax ba mu wax loolu ma ne saaga gënul rëy nga jàkkaar ma ne waaw déglu ma man foofu man bëgguma foofu di la bàyyi kii mais lan la ko ndaw si wax li ko ndaw si wax peu importe li ko ndaw si wax laa la wax waaw ak lu ko ndaw si mën a wax Cheikh Ndiaye am na nu ñu lay yaree am na koy bëgg a doon su ma taxawoon di la saaga c'est-à-dire nit su defee lu jaaduwul mën nga corriger ci lu dul nga koy fekk ci di ko def lu jaaduwul man nit bu juumee doo ko corriger ci jaarale ko ci ak njuumte wet bi mu waxee loolu Adji Sarr ginnaatul wax lu gën a ñaaw léegi la moo tax Sonko tontuwaatut parce que xam na ni dafa juumoon wax naa sànq ne du moroom ba mu njëkk wax xam nga Adji Sarr du moroom xam na ni dafa juumoon mënul dàggasante ak Adji Sarr te heure bu waxoon Adji Sarr dina génn wax comme mënul dàggasante ak Adji Sarr loolu jamono jooju nekk ñooñu loolu lañ ci bëggoon di ma ne comme mënul dàgg loolu lañ ci bëggoon am nañ ko ok mi ngi noonu am nañ ko non dégg tontuwaat comme mënul dàggasante ak Adji Sarr day mootu di tontante ak Adji Sarr loolu mais Adji Sarr tamit c'est l'histoire passée oui c'est l'histoire passée mais bëgguma ñu ci taxaw mais bëgguma ñu ci taxaw xam nga jamono jooju li mu doon dund diggante 2021 xam nga dama ci wax bi li mu doon dund lépp kooku moo ko teg mani loolu tamit nan xam loolu mani waaw mani Adji Sarr kese Adji Sarr kese bu fekkoon Ousmane Sonko nelaw sax mënu ko yee bu fekkoon Ousmane Sonko nelaw sax mënu ko yee mais tamit moo ko jiiñ li nga xam ne moom moo tax depuis 2021 ba léegi ñu koy sonal dëgg la mani la ok mi ngi noonu dama ni la erreur njumte kenn du ko corriger ci def njumte Ousmane Sonko bi mu tontu Adji Sarr bu doon lu war la mu def ko ba Adji Sarr waxalee da koy tontuwaat nit du nekk ci li mu war a nekk ba pare di ko bàyyi heure bu ñu nekkee ci mbir bàyyi ko rek parce que dafa warul woon mu nekk ci Ousmane Sonko li mu nekkoon waru ci woon a nekk moo tax ma ne la mënoo nekk chef de parti taxaw man golo gënumaa jàppe saaga lu gën a rëy golo nga taxaw wax ko nit
ba pare daal ni non léegi moom je suis le premier ministre ay saaga yi dootuñu ko toléré ay xase dootuñu ko toléré. mais est-ce que nekkul tamit jamono jooju mu doon wax loolu moo ko laajoon rek jamono ji dañoo toll defaraat li nga xam ne moom moo di justice. non bu fekkee ay jamono yi moo ko laajoon nangam xëy na ku nekk jamono ba mu tolloon moom ba affaire yi métti woon ci moom loolu. jamono ji am nañu fi méttee ci ñoom noonu de Bah Diakhaté mi ngi ci kaso bi. Bah Diakhaté lan la wax ba dëkk ci kaso bi. dama la laax ni mu méttee woon ci moom am na ñu méttee ci ñoom jamono ji. Bah Diakhaté mi ngi ci kaso bi day métti ci ay mbokkam. mais ñenn ñi. d'accord ma ci lu ma wax d'accord ma ci lu ma wax. mi ngi noonu nag lan war a wax. li nga ni ma jamono ji ni mu méttee woon ci ñoom. ci moom. mais te jamono jooju moom dañ koo tuumaal. dañ ko tuumaal wala tuumaal. maam ku tuumaal ak ku tuumaalu bokkul. koo xam ne dafa def ñëpp xam ne mi ngi nii public ñëpp di ko gis xam ko muy Bah Diakhaté bii nga cité nii mais Ousmane Sonko jamono yooyu lañu wax ne moom moo ko def kenn tegu ci bët. ba pare ñëpp jàpp nañ ne ay tuuma yoo xam ne tegoon na ko ci kam te justice setal na ko. mani waaw boobu jamono boobu Ousmane Sonko taxawal ni Mame Mbaye Niang la sàcc 29 milliards ni am naa rapport yi ba mu ne xamu ne ci internet bi laa gisee. non rapport yooyu moom existé na. mani waxuma la existé wala existé. waaw noonu nag dama ni la bu fekkoon existé wul boo waa mën nga ci ñëwaat ci réalité bi wax. mani waaw rapport yi existé wala existé wul xaw ma amu ci benn xam-xam. dama ne Ousmane Sonko. ni wut am naa rapport yi ba mu ne xamu ne ci internet bi laa gisee. seetaan nga ko parce que du xibaar nga seetaan nga ko. parce que du xibaar nga tooñu woon Mame Mbaye Niang nga yaakaar. tooñu ko woon rapport bi existé na dama def dara. bëkk dem bi mu taxaw wax lu dëgg mi ngi commencé ci ngay wax dëgg goo xam. ci dëgg goo xamul wax lu dëgg. maanaam wax d'accord ak yow. mais maanaam ci loo xam ne existé wul bu fekkoon maanaam existé wul rapport boobu ñuy wax. existé wul damay dégg Musaylamatul Kazzab damay dégg ñu nettal benn soir ñu naan daan wax dëgg sax mu far nekk yi fen. ah non waaye li wax lu dëgg mi ngi commencé ci ngay wax dëgg goo xam ni wóoru la dëgg goo xamul wala goo maîtriser wu wax lu dëgg ci loolu lay commencé c'est-à-dire Ousmane Sonko mën ko respecté la muy premier ministre sénégalais yëpp maanaam image u sénégalais yi la yor war na fexe ba lépp lu muy wax sénégalais bu ne fi nga toog da ngay fier da ngay kontaan maanaam suñu premier ministre bi kat gàcce ngàllaam war na sigil sénégalais yëpp war na fexe ba sénégalais yi kontaan ci moom Ousmane Sonko image muy suñu premier ministre quand même waruñu nangu def yenn njum tey d'accord ma de ok waaw foofu nañ jeexale ci li nga xam ne woote na ko muy ci opposition bi woo na leen ne leen nañ ñëw waxtaan ci li nga xam ne moom moo di parce que moom jamono ji dafa sentir ne amul kenn koo xam ne maanaam ñi ngi opposé woon ñoom yaa ngi comprendre ba tax na woo na leen ne ñu ñëw waxtaan ci li nga xam ne moo débat di idée ba pare bañ a nekk fii comme di opposé wu comme ay saaga ak yeneen yi naka ngeen gisee loolu parce que jamono ji gis nañ ne opposition taxawul pour jàkkaarloo régime bi nga xam ne moom moo fi nekk de. woote bu am solo la def. woote bu am solo la def. gis nga maanaam xam-xam mooy lépp. gis nga wuute gi nga xam nit ñi dañ koy wuute. njariñ la ci ñun ñëpp. su nekkoon bi fi Macky Sall nekkee moom rek moo fi nekk. du ñu am changement. Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee bu fekkoon moom rek moo fi nekk du ñu am changement mais dama gisul ni kàddu Ousmane Sonko yi dama ko jàppewul lu sincère. dama ko jàppewul lu sincère. lu sincère lan moo tax ne jëfoo ma ko lu sincère. avant muy wax loolu lan la jiital non amuñu opposition ñu fi nekk li ñuy def mooy jéem a jaxaseeg Bassirou Diomaye Faye Serigne Ngoundou suñu président tamit mu koy woowee Serigne Ngoundou nag non ñoom ñaar lu ñu seq ñoom ñaar quoi entre am quoi loolu ñoom ñaar mais suñu président tamit si loolu wax dëgg yàlla maa ngi am procureur mais kii ci loo xam ne maa amul benn sens vraiment loolu amul benn sens. Macky Sall benn dafa lu ci jublu woon na xaram may déglu ma Serigne Ngoundou nekkul loo xam ne lu ñaaw la Serigne Ngoundou kay jeexal lay wax Ngoundou nekkul lu ñaaw xool bi sa am na ñoo xam ne sax tudd na Ousmane day quoi non Ousmane day dooj non dé waa léegi déglu ma àggale ci li may laaj waaw dama ko jàppee wul lu sincère mooy que ni bi mu wax li mu jiital non li ñuy jéem a def mooy jaxase maag Bassirou Diomaye Faye fii sax dañu amul opposition c'est-à-dire su nekkee da nga jël réew Ousmane Sonko jamono ñan ñoo nekk di ko opposé waa APR ma APR ñoo nekk di ko opposé mais yéen foo leen ne danga may déglu ba pare waa APR ñoo nekk di ko opposé quoi yaa ma dégg maa ngi déglu waa APR ñoo nekk di ko opposé te moom xam na ne du mës a déggoo ak ñoom donc su dee wax bu mu généraliser wala bu mu wax comme si que ni dafa am problème ak ñëpp ñeneen ñi
Sonko toogee ba tey dañ ko may li ñuy wax état de grâce. may ko pour mu liggéey du ma wax sa état de grâce mais dañu toog di ko seetaan may ko pour mu liggéey. parce que nit li ma ko jox tey rek suba nga laaj ko résultat. Cheikh Ndiaye su ma la dénkee dara tey mbir di la ko liggéeyloo. comme li ngay def nii tey boo jëlee nit di ko liggéeyloo. doo ko woo tey rek ñëw jox ko ne ko waa dama bëgg nga liggéeyal ma suba nga xëy ni ko noo fu mbir yi toll avancé wu liggéeyoo. déedéet da nga koy may. seetaan ko toog xool ko ba xam mi ngi liggéey su liggéeyu nga doo ko woon ni ko waa ne muy liggéey woon naa nga. su jaree nga jëlee ko fi indi kaneen nga jëlee ko fi indi kaneen mais Ousmane Sonko mënul toog non amuñu opposition bi nangam te bëgg dem woote wuñu assise de la justice. woote nit ñi ñëw ñu waxtaanee li nga xam mooy. Ousmane Sonko woote wu ko de. waxuma la loolu dama ne woote wuñ ñoom la ma woote. waaw kan ma ko woote. président Sénégal. président Sénégal. Bassirou Diomaye. Ousmane Sonko ci gouvernement bi la bokk. mais président du président premier ministre waxuma la mooy président bi dama ne la dañ ko woote laa la wax. man soo woowee ay nit ñu wuyu si la. da nga leen war a cëral. xam nga la mooy cëral yi. nga respecté leen. di leen waxuma bi ñu leen woowee foofu respecté wuñ leen. te Ousmane Sonko bu génnaatee di wax. bu bàyyi xel ñi mu woowee ay opposant barki dem kat woo naa leen ngir ñu waxtaanee réew mi ñu bàyyi li ñuy def lépp ñëw wuyu si ma du moom moo woote de mais gouvernement bi président woote nga wuyu si Sénégal nga wuyu si gouvernement bi nga wuyu si ñi Sénégal di liggéeyloo nga wuyu si. mais est-ce que nga ne barki dem kat woote naa ñu wuyu si ma donc su may wax naa leen cëral su dee dafa am ñu amal ay problème personnel. soo waxaw ñoom nga ne ñii laa waxal damaa amoon ñoom ay problème mais taxaw non c'est-à-dire fii débat di moo fi yàgg am. débat ci xam-xam moo fi yàgg am. fii mosoo fi gis nit taxaw daal ni non diw dañu koy génnee ji pale Macky Sall dégg nga mos a wax ak Ousmane Sonko. Macky Sall la dégg nga mos a wax Ousmane Sonko diw su ma jàppee 9h ñu génnee ko pale diw dafa fen ba ñuul diw dafay naan deret sénégalais yi. arrête de faire connerie toi aussi. diw dafay naan deret sénégalais yi diw nangam. da nga opposition bi di nga def loolu mooy débat di de su dee ci bu dee ci loolu lay woo opposition bii de duñ ko ci fekk bu dee loolu mooy débat di de. mais est-ce que ni ko ne maanaam opposition bi nag du ñu gisul loo xam ne war nañ ko mën a opposé ndax Ousmane Sonko boo xoolee dafa mat ñaar moo instant bi dafa nekk ci gouvernement bi ci réewul tamit mi ngi opposé wu ba tey. lan lay opposé mais est-ce que déedéet parce que gisuñu yéen ci kii bi yéen ngeen ñëw ci pour jàmmarloo li nga xam ne moo di régime bi fi nekk. xam nga maanaam ñàkk a xam li nga dénk weesu ñu liggéeyoo nga opposé. xam nga la mooy liggéeyloo ngay opposé xam nga la mooy opposé ah. la mooy opposé Cheikh Ndiaye. soo jëmoon nii man ma jëm nii. mooy c'est-à-dire ñu ñaar dañoo opposé wu quoi. dañoo opposé wu c'est-à-dire bokkuñu fu ñu jëm ay sens yu opposé wu. donc mënul laa jëmloo nii. ngay tourné di jëm nii. liggéey yéen nga ne damay opposé wu. xam nga bu ma joxoon àgg quoi mënuñu laa jëmloo nii yaa wax bu ma jee àgg mënuñu laa jëmloo nii nga ne damay jëmaat nii. su nee la mbir yi lii mooy sens opposé wu nangam mooy maanaam ñaari mbir yi lii lañ def li naan yàlla ak yàlla. opposé ak gouverner lii lañ def. opposé ak gouverner nii lañ def. donc sëñ bi liggéeyal nga ne noo damay opposé. mais waa ji nag nan xam ne maanaam woo na leen de woo na leen pour ngeen taxaw débat ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi. ngeen débat c'est-à-dire woote na débat dama ne. bu doon lu sincère la. mais lan moo tax nga sincère Ousmane Sonko du woo vraiment gëm naa ne nag moom en tant que fu mu toll ci réew mi jamono ji loolu ko bëgg xam nga loolu loolu ko bëgg da nga ko bëgg waaw maanaam ci ban anam xam naa du anam boo xam ne kii la lu baax la lam soxla fexe na ba bëgg ko soxlaa jëfandikoo na moyen yi mu am yëpp ba jot ci lan la soxla maanaam bi mu soxlaa accéder au pouvoir jëfandikoo na moyen yi mu am yëpp ba jot ci moo xam muy bu waree génn wax dina génn wax su waree jëf dina jëf ak lu mu mënte wax nag lu mu bëgg a wax nag dina ko wax waa kay amul réserve lu mu bëggoon wax dina ko wax waaye nag bi mu ci jotee nag moom ñeen li ma daan def ni du ngeen ko def de li ma daan def bi mu jotee li mu ko wax li ma daan def ni du ngeen ko def de li ma daan def dootuma ko def du ngeen ko def yéen ñi bëgg li nga bëggoon li ma daan def du ngeen ko def de daan taxaw daat bi xase moom dafay jeex saaga dafay jeex li ma daan def du ngeen ko def de mais sérieux loolu def non mënuñoo jàpp loolu tamit toi aussi sérieux loolu def am moo tax nga ne loolu def Sonko bëgg naa ko daal yàlla xam na ko bëgg naa ko de ma daal amoon nañu mbégte daal je l'aime quoi yàlla xam na ko Ousmane en tout cas daal amoon nañu mbégte dalal la dina wax ne ñu bàyyi la nga tàggatoo wa ilaa lépp loo xam ne bëggoon nga ko wax te ñu cee kii nga mën cee kii incha allah bu ko defee ñu tàggatoo Cheikh waxtaan bi amoon na solo ñu leen di jaajëfal bu baax a baax
ci dalal gi di leen sant bu baax yéen tamit di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan Buzz 221 HD di ñaan kër gi yàlla jëmale ko ci kanam ba mu bokk ci kër yi gën a kawe ci këru taskaayu xibaar yi nekk ci réew mi yaakaar naa yàlla dina ko def parce que gis nañ seen taxawaay gis nañ tamit bëgg ngeen xam ni bëgg ngeen ko liggéey bi ak taxawaay bi ngeen ci am ngeen nekk ay nit yoo xam ni maanaam bokk nañ ci journaliste yi ñuy wax naan ñii dañuy jëm ni ñii di jëm ni yéen gis nañ nit yoo xam ni gis nañ nit yoo xam ni ñun moom équilibre la def ñëw dalal nag mooy noonu gis nañ nit yoo xam ni ñëpp ngeen di tàllal micro ñëpp ngeen di jox ñu wax ñëpp ngeen may sens aussi ñu wax la ñu war wax ci réew mi yéen fi taxawaay RTS daal bëgg dem ginnaaw Abdou Mbow taxawaay RTS instant bi jaar na yoon de c'est la première fois c'est la première fois c'est la première fois wala boog man bi ma dalee suivre internet ba léegi. ñu doon opposant. waaye c'est la première fois tamit maam Ousmane Sonko woote en tant que chef de parti parce que RTS ñëw couvrir ko. RTS ñëw teg ko. waaw may ñëw yow da ngaa baax rek jox leen digle yéen taxawaay RTS mooy loolu daal ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf jox leen digle jaa ngeen jëf.